laal ma dembam sabarka sandayaan kuy laal ma demba kuy laal sama doom jee ayo beye beyo masa giri bi basa moo ma jaaxal. salaamaaleykum. ayo beyo beyo waaye kooku fayal kii nuyoo waay. maaleykum salaam. sama papa moo ma yónni woon ci yow. sa papa man ban papa. Abdou Fall. Abdou Fall men na. waaw. sa doomam nga. waaw. yéé. dama bëggoon nga ñawal ma tay baas. ñëw taayu. tay baas. tay baas. ey doom sa papa xamul fi mu la yebal de. man da ñëw de fu mu ma si yow daa bëri waaye de comme da Abdou Fall la yónni moom te ay wóolu la sa baay ak man ñoo la ànd de fowandoo depuis temps gone ba léegi. dëgg la kay. ñoo fowandoo ay pensa six papa yaay doom pataal bi. dama xaw a yàkkamti. da nga yàkkamti fii la ñuy ñëwee wala dañuy dem sa atelier. wallaay foofu la doom fi muy ñawee toroxlu rek waaye foofu la de. fii la fii may atelier fii la da ngaa xet fii. fii lay ñëwee gisoo yii de maa bu laa koy ñëwal ñoo ko fi ndóol léegi. ak a ñeme yàlla. mun a am damaa yàkkamti. ñawleel kii bàyyi wax ji ngay teppeeku nii rek. jasneer bi moom rafet na di ba seerut. yaa ko noq tey da ngaa gis jasneer bu yomb. yow kooku moo fonta waay. cher na moom. ok nga war kaa bañ a yàq. waaw ñëwal ba nga ko naan bu soobee yàlla ak yonent bi. ñaata nga ko yow. ah yow de comme da sa baay Abdou Fall la bool te sama wóolu de mën ma laa fekk lu seer defal leneen defal 60 000. ma ñëwal la ñëw bu baax jënd si double. xanaa da ngay ne la 60 000 ci tay baas. kii est-ce que deewut kii kay ñëlawutut 60 000 ci tay baas kon dama ñawi. pourtant daa seer xarit. 25 000 laa koy fay. yokk ko sa loxo 25 000. def ko 30. waaw baax na du ma ko coow damaa yàkkam. ca baax na. ma ne dëgg du fit gi ci ko ne jaaxal na ma fekk kooba gu wóor ba dajal toog nga jox ko sa bopp na nga ko jëlee ma siir dara du ma ci benn. taay baas rek nga bëgg. waaw. est-ce que nga jël mesure que daa métti. problème yaa ngay démarré de la ma doon njort ngay ñëw de jël mesure jar na si mais koo waay. ñëw mesure kese la ndax mesure ba bu wengee ñëw ba yàqu loo si jërut ñëw ba ovale. kooba bu ma fontoo la yónnee ko yoru bal mesure bi aval. jël na si mieux. yii mesure a jafe ñëwal jege si tuuti waaye jege si sori nga. problème yaa ngay démarré na problème yaa ngay démarré na. taay baas la tudd taay baas. kooba yaa ngi ci kaw de ah wàccal ci littoral yi bokk. 120 quelle poitrine. oh. ang dee waay de. acca kaay jël ci ginnaaw di taay baas nga koy def kii suppu sër. waaw. suppu sër. ñëwal nii. tega sa loxo yi ne sëgal tuuti. waaw papa. ah. lu ëpp la. 11500. damay jël mesure rek de bala bëggoo. déedéet musuma kaa gis. mesure kat ñoo ngay tëkkale ak man ku ñëwal maabu loo day dara si moom. waa déedéet waay kooba ya tamit nag ah déedéet jaadootul de li ëpp na waay. dafa ñaaw nañ waxante dëgg dara mënu ko justifier. mais c'est bizarre. waaw. jël bëgg lu rafet rek. balaa rafet nga jeexal ko rek tàkk. 230 hanche ñoo jafe di si pousseur ngay wax day am fermeture teddu waaw ab dawal fermeture a gën si ñaw boo ko defee kii day gaaw a yàqu. xeex diine kese moo leen yëkkati. ci kanam dafa musam. foofu moo jaaxal sa baay yëpp firu kanam moo ñu jaaxal ñun yëpp. foo koy def fermeture kañ kenn du koy def foofu man waaye léegi ñawal ma zipp noonu sans fermeture. mu daam fermeture foog ñu jël ko moo gën si ñaw bi. waaye yow mbéjal kii nga bàyyi ko fay roq ci yow mbëgg faa dugal loxo bi. loolu tamit jaaxal na ma. mbéjal lu këpp. loolu yow wee yow neexu ba neexu kii pas kooba la. di kooku bu bon bi la te nga wërale ma sa baay ji la boole woon ak moom nag nga wërale ma ko indil ma ko luy njiit njaaga mooy ñàkk. li nga wax mooy dëgg. ba nga xamee ni is kooba la nga may yebal ci moom pour mu jëlal ma mesure ba ma yeggee fépp fu yurq fuy turu ci man jëm na faa dugal loxam. wante loolu du jàll ak man xam nga ma bu baax. Isa def loolu. waaw te xam nga ko. jikkoom la. yoo xam nga ne jikkoom la pare nga fa yebal xale bi kon yéen ñaara yëpp. man xam naa ne jikkoom la. moom bañ na ko ba ñun ñaar ñun xam nañu ñun ay pédophile lañu dañuy lambatuwaate. man xam naa kooba pédophile la.
nga xam ko yebal ma fa. wax ji noo xamee ne pédophile la pare nga fa yebal xale bi. dama cee waroon a seet parce que yow sa xarum tudd moom moo ko fees. ko yow xam nga bu baax ni moom koo bala nga ma fay yebal. mais dama cee waroon a seet bañ laa lambatu. yéen ñaar yéen a yem 6 ak 9 koo ci juutal mu jox la sa morom. loolu dafa leer nañ. wante nag na ngeen xam ne man loolu du jàll ak man police laa leen di yóbbu. ok noonu laa ko bëggee fii maay procureur bi may àtte indi leen ma ñëkk ci man ma teg leen lu métti diis bu leen yërëm. xoolal wuy ma affaire police moom bu mu ci bokk non bu dee léegi dëkk bi koo dimbali mu yóbbu la police kon kenn dootul dimbalati kenn man sa baay laa man am na bët boo xam ne xoolewu ma la ko comme nag kooba moom amul jom amul gàcce man dinaa ko régler moom xam na ma bu baax ba mu xamee ne maa la fa yebal nag waru la woon a lambatu te et puis lambatu bi sax métti ma mais fuy ruq nga ne dugal na fa loxoom. nga ne. fuy ruq dugal na fa loxoom. waaw. fermement. def na lu mu xamul mais nag dinaa ko lijjanti. su yéene jëpp mooy am li kooba am loolu dong mooy sa yéene. police bi nag teg ko ci suuf ndax say baay lañu ñun sa tudd daanaka fa lañ yendu ñoo def lépp moom moo fees sa xar yaa ngi dégg comme def na erreur nag man dinaa ko régler mais problème pédophilie boobu maag moom ñëpp ay pédophile lañ mais sama pédophilie dafa am fu mu ko jëmee man rus naa def yëfu pédophilie ci yow léegi nag waaw d'accord ba ko sama loxo dinaa ko régler. waaw baax na may ma bu ma këpp courant bu coupé. waaw bii dinaa bàyyi mu jàll. nga beneen yoon du ma leen yóbbu police dik laa leen di yóbbu. waaw mais bul dem nag. ambition. ñi seen ambition ñi seen yéen nëpp ci ambition ñoom nañu wër di tafu xale yi rek kese. laa ilaha illallah. cin mbana waay alla bonni marmet waay kooba dugal na loxoom ci ruq yu baax waay. mu waay li am na. gis nga de. amatuma équilibre. lu nooy lii ñee naa ko ay waay lee noq saf waay. yàlla nañu yàlla musul ci pédophile waaye li musiba la de. ya rabbi amin. is damaa xoo is booy lamb ween amee moom mooy lamb yëpp bu amee mooy def mais man bu ay ñuus jotee waa moo koy bokk. par Rasulullah yéen lu jël ñuus doyut ak doyut ah waroon naa jot ci yéen. ñëw. sama gars yi ñoo ko gisandoo soobee et tout ñu ngi leen di ziareel ñëpp te di leen jaajëfal di wax ak sama mbokk artistes yi affaire yi neex na trop mais wax dëgg yàlla li mën na ci ñàkk quoi am na yenn image yoo xam ne rafetul da ngeen sóoraale en cas ëllëg waaw bii yi mën na bari gars yi mën nañoo wax yow la mais da ngay sóoraale sa ëllëg tamit am na vidéo yoo xam ne si boo ko defee mu leen na li ëllëg sa njaboot bi ñu gisee du rafet du leen neex te ku ko gis du ko rafetlu am loo xam ne rafetul ci suñu dëkk donte mooy seen métier mais ngeen xool noonu ko rafetalee ñu koy la ngeen nekk yéenay xool noonu ko rafetalee ba mu rafet yenn image nañ ko moytu bu baax di ziar sama gars yëpp di leen baalu àq ci weeru seel wi ñu dëgmal yaa yàlla ñu dugg si jàmm salaam génn ci jàmm salaam kenn bañ ñu wutee niñ ci duggee ñun ñëpp ñu amaat ci tawféex yàlla nanguñu suñu koor di siyaare ñëpp di leen jaajëfal di jël siyaar bi nuyu yëpp di ko teg ci loxo Abdoul Aziz Dabakh mu baax mi boobu léegi mi ngi ciy jàpp borom Alxaybu TV di leen wax ne mboolem li programme koor yi am solo yëpp leen ko am foofu ci seen chaîne boobu di Alxaybu xam ne ci ne liggéeyal askan wi rek ka fi bàyyi yéen ñëpp ngeen dem abonné fa da ngeen fa am naafile yi et tout ñaani koor yi lépp lu am solo ci koor daal da ngeen ko fa am ñu ngi leen jaajëfal bu baax beneen vidéo jaa ngeen jëf support. da ngeen jëf sama gars yi maa ngi nuyu yéen ñëpp te di leen siyaare di leen wax ngeen woy di abonné wu suñu chaîne Roi du Procureur comme noonu ngeen ko gisee ci image bi rek waaw doo ci fay dara te dañuy jàpp ndal ci liggéey bi ñu gën a ànd ak yéen ci liggéey bi te mooy tax vidéo bi ñu dugal ngeen jot ci changé ñu ngi leen jaajëfal yéen ñëpp di leen jox dig daje ci yeneen vidéo jaa ngeen jëf.